kenn mënu fexé ba julit duñu wax ci politique ba paré lënkelé bob diiné loolu liñu lamp suñu diiné mom lañu xam mom lañu def ñine ci politique bi tay bo leen xolé ay mourid liñu bala nga nek mourid da ngay nek julit ba paré ay tiyan lañu bala nga ko nek da ngay nek julit ba paré ay khadir lañu bala nga nek khadir da ngay nek julit ba paré ay ibadu lañu bala nga nek ibad da ngay nek julit ba paré wa légui nak noy nek julit ba paré ñu ne la bo ak ci terrain bi mom tégal sa diiné ji falé légi wéddil yalla nekkal dula neex waye diiné ji mom bëgg ci bolé ñun mënuñu loolu mënuñu ko motax politiciens yi kuñu bëgga ray politiquement dañ lay takkal éthique diiné sétul leen ko rek bu baax limay wax kuñu bëgga faat politiquement dañ lan nañ ko tuumal né amna diiné ñun julit ak ku mëna doon ak julit bu mëna doon mën ta takkali digënté aduna mi dund bi di jégé jeex ak dund bari nga xamne moy dund bi nga xamne mo modul jeex munuñ takal ndax la ngay dund fele fi nga koy faggo julit day dugg ci politique ngir ligéyal borom subhanahu wa ta'ala ci xéet wi al khalqu 'iyalullah minne fi yalla yi ñoy njabot ak borom bi subhanahu wa ta'ala ki gën fa yalla moy ki gën njabotam mu dess nak kenn ku ci ne ci ñun na xamne kartam bi mu yor man na jubban ci liko nakari ci dekk bi suñu carte rek lañu am waye liñu waxon ci xutba gi wessu ko ne saw carte nang ko fonku nga fexé ba fi ngoy duggal du nil nang ko duggalal ki nga yaakar yow ne ñi xëccio mo ci tane lool nak du problème deret duul ño bokk waaso duul sama xarit la duul di and ak mom motax waye da ngay xol sa digeentik sa borom subhanahu wa ta'ala demal ak yarake geen rang amul xecio amul ciow ku wax bu ko tont dem duggal sa xop ci fi ngui koy duggal ñibi ci sa teur tok japp sa jambu di deglu recitaay ñu ngi ñaan ministre de l'intérieur te liñ koy ñaan ñoko ko sant ñoko jox juroom be utal ko salaire utal ko ñukoy jappale ci liggey wi équipe bi mu andal ak ñañu jox élection yi ñukoy saytu nañu ragal seen borom subhanahu wa ta'ala buñu jalgati buñu wor xéet wi yalla kat lim ñu sant moy la takhulu Allah war rasul wa takhulu amanatukum wa antum ta'lam fexelen bu len wor yalla bu len wor yonent bi bu len wor liñu tek seen loxo ngir wolu len fek yeen ngoy tay kon kep ku laal ci election yi commencé ko ci président bureau de vote yi ak assesseur yi ak membre de bureau de vote yi ak délégué yi nga xamné mom la parti yépp di délégué ñu ñew tok ci bureau yi di xol ak seeni mandataire ñom ñepp ak wa sena ñu ngi leen di fatale ay bo la takhunu Allah wa ar-rasul wa takhunu amanatukum wa antum ta'lamun kenn ku ne ci ñom na fexé ba bu mu wor way ngel la bu mu wor wor mom heure bu amé rek diiné dem na wa la imana liman la amanatu lahu ku gam yalla du wor ndax matal colère dafa bokku ci diiné ji heure bu ñaké ci nit ki rek dinem demna bu yegel bu yegul bokatu ci kon ñom ñep kenn ku ci nek la tax ñu tek la fañ la tek nang ko respecté règle yu teural bu ko bi yole bu ko jatt barista yi genn nak jamm bu ko rewé ñep wala nang na lèr transparence biñu wax na ci am loolu lañu bëgg na ci ak njubadi baña am na ci ak sacc baña am lol lañu bëgg candidat yi min nañ buñ togué ba guddi ñoom itam ñu dugg ci kër yi di joxe ay 2000 ak 3000 ak ay 10000 francs bu ci kenn nangu ñu jënd sa ngor way bu ci kenn nangu ñu jënd sa ngor nañu bayyi xel lol ñun ñëpp kon buñ jëndul ngoru kenn jaayul ngoram nit da fay am ngor dér ci godi daw ci yaramam bu nangu ko jënd sa ngor bu boba xobi ji sanni du wala balati parce que yow mi koy sanni sax sanni wo ko ci sa conscience bu tranquille
xam nga da nga lek sa ndeg ba pare 10000 ngay jar yow wala lu ko gëna neew sax 2000 francs ñi wor xéddu ya ci jitu motax ma indi wat ki sanni dugal ko ci bi may wax ci ngor bi ñi wor ya ci jitu den ñi yalla tanal ñu bax ci sunum rew tanal ñi ñu bax ci sunuy gox ak gox goxan yalla wallahi bo ñu sétané du bax ci ñun dé ñu ngi lay ñaan yalla nak ñu walu ci élection yi nit ñi kenn ku ne mu ngi naan mo man kenn mëna ku dul yow kenn xamul ku dul yow ñu ngi lay ñaan ci sa xam xam bu reew bi sa man man bi yalla ñu tanal ku bax ci ñu allahumma salli ala muhammadin wa ala muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidum majid